باسم الإله ينمو لحائي بلا مناهي ولا انتهائي wajal kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawil wa qalbi arshida alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda abada sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi zawin nawalil wali mbokki téléspectateur lu Khelcom Production ñu ngi ñaanal Serigne Mountakhal Bachir yàlla yàggal ko fi te wéral ko Serigne Amdi Khady Fall yàlla yàggal ko fi te wéral ko te naal yi ñu naal ba seen ko liggéeyal seen maam yu baax yi yàlla may leen kattan ak wér guñ ko mottalee mbokki téléspectateur Khelcom Production comme ni ma koy waxee ñëwati ngeen rek ànd ak seen doom seen xarit soxna May Bintul Khadim ma amati jataay ak Serigne Cheikhouna ñu koy ziar ku ne gis na ne macha allah waxtaan yi nii waxtaan nit ñaa ngi koy topp ñuy jaajëfal ñi nga xamee ne ñoo ñuy commentéeral ak di ñu ñaax di ñu ñaanal ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. tey nag ñuy waxtaane sëñ bi ak tasawuf tasawuf na ku ko waxtaane rek di nga xam ne sëriñ bi moom fi mu tege rek foofu la tegee te ñi koy waxtaane nag ci xam-xam dina tax ñi nga xamee ne ñoo xamul sëriñ bi wala boog ñoo ko réere wala ñoo ko umpale dinañ xam ne ci yoonu yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci reelu rek la nekkoon sëriñ Cheikhouna ma bàyyi la nga nduroog mbokki téléspectateur u Khelcom Production ak ñi ngay seetaan inshallah a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana muhammadinil makin wa ala alihi wa sahabatihi ghuril mayamin wa da'a bi da'watihi ila yawmil ba's wal jazaa rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida anta allazi 'allamta luqmana al-hikam faliyaha bil mustafa khayra siyam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki jullit yi nga xam ni yéen a ngi ñuy siifur ñu ànd kook soxna Maymuna Sow ci émission ci jotaay bu am solo bii nga xam ni dañ fiy faral di waxtaan ci sëriñ bi ak lenn ci ay jaar-jaaram ak ci nim daan dundee lislaam ak nim daan dundee sunna ak jagle yi nga xam ne moom na ko sunu borom jagleel tey nag ñu fas yéenee dikk ak yéen nag waxtaan ak yéen ci sëriñ Tuubaa ak tasawuf ak ay jeexit yi nga xam ni moo nekk ci tasawuf ak moom meññeef yi nga xam ni moom la jële ci dund bi mu doon dund sunna waaye ci biir tasawuf la doon dunde sunna moom Seexul Xadim kon day mel ni balaa ñoo guddal dañuy wàcce foofu suñ kàddu di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy siifur nag di ñaanal kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom guddal fanam di siyaare mbokk yi ak xarit yi ak soppe yi ak wëllëre yi yépp sëriñ bi ak tasawuf ak jeexitalu tasawuf waaye ci beneen xaaj bi nag dinañ ci ñëw ci xasida ak jawartu bil furhaani rabbiyal mu'in loolu nag la ñuy démarrer sunu émission tey jii waaye tamit duma fàtte ne leen tey émission bi dama cee ànd ak Bamba Kol waaye ànd ci ak Njaga Mbay balaa maa tëj émission yi dinaa joxe numéro yi insha allahu rabbi sëriñ bi ñu ngi lay ziyaaraat bu baax a baax kon ñu ñëw ci suñu première question rek sëriñ bi ak tasawuf ndax ku ne xam na ne sëriñ bi dund tasawuf dund sunna moo ko yóbbu ci dund tasawuf te foofu fu nekk rek ay escalier la yoo xamee ne yéeg na ko ba wàcc ci ba lim ci war a dox mu dox ko ci kon ci gàttal rek sëriñ bi ak tasawuf waaw xam nga tasawuf boo koy tënk xam nga dañuy wax ni liimaan lislaam lihsaan liimaan mooy tawxiid moo lay jàngal nan ngay wéetale yàlla am pas-pas bu sell nan nga ban àq la yàlla yellool moo lay jàngal malaaka yi ban mission la leen suñu borom di doxal an tuuminu billahi wal malaika wa kutbi haadi saalikin wa saalika wa yawmihi al axiri wa rusulil kiram wal xadari lasi yajuudu bil maram muy kullu naamana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi ba ila axirihi mooy ngëm yàlla gi nga xam ni mooy imaan moo lay jàngal jëmmi tawxiid nan nga war a gëme yàlla nan ngay gëme malaaka yi nan ngay gëme téere yi bàyyi koo asamaan wàcc ci yonente yi tawreet bokk ca linjiil bokk ca saboor bokk ca ba ci alquran yi mujj a wàcc nga xam ne compare na lépp bokk ca
bu loolu jàllee bi ci tege mooy nan ngay gëme bis penc jëmmi bis penc nan nga koy gëmee nan ngay gëmee yonent yi waaye nan ngay gëmee dogalub yàlla. bu loolu jàllee dañ lay wax ne la lislaam mooy fiq la ca tege nag mooy lixsaan mooy tasawuf mooy yonent bi dani na ngeen jaamu yàlla ba mel ni yéen a ngi koy gis jàkkaarloog moom. xam nga mama bi ngay taxawee ci sa kanamu njaatige wala buur àdduna bu la yilif lim lay def loo mu def loo la ko ba noppi taxaw sa kanam di la xool maanaam da nga koy defee ak respect da nga koy defee ak cër da nga koy defee ak toroxlu parce que da ngaa bëgg ni mu la ko waxee ak ni mu ko bëggee rek nga defee ko noonu bëggoo koo mooy maanaam nag moo tax yonent bi alayhi salaam jàngale ni lixsaan mooy booy jaamu yàlla nga mel ni yaa ngi gis yàlla boo àggut ci dayo boobu nag nga yëg ci sa xol ni ki nga mënta gis a ngi lay gis. moo tax Sëñ Tuubaa ni in lam takunu qad raaytumuhu fa huwa yaral kulla faraqibuhu am foo xam ne ni faqad raakumu faraqibuhu lan mooy tasawuf. Sëñ Tuubaa daal ni imaamul Xasaali yi dafa wax ne tasawuf maanaam xaddu tasawufi la dal xasaali tajriduna qulubuna lil waali maa tiqaari kulli ma siwaahu qalban wa qaalaban hadaana allahu. tasawuf mooy nit koo xam ne dafa jël xolam génn ci lépp lu dul yàlla rek la yëg ci xol bi. sa xol bi da nga koy rafaleel ci lépp lu dul yàlla génne ko ci jël sa xol jox ko yàlla ba noppi lépp lu dul yàlla xeebu ci yow. soxna may mii ak lu ko yàlla mën a may ak nu mu mën a mel yàlla laay gis ci moom lépp lu ma xool yàlla laa ciy gis. léegi nag ki soobu yoon woowu nag nga xam ne dafa fas yéene yegg fa gaa yi yegg moom bayit bi Sëñ Tuubaa di wax fa kullu man raa siwallaahi jahat fii ay shay'in fa huwa murtadun jahat mooy ba nee ba àgg ci dimension boobu rek lépp loo xool te xooloo te yàlla yàqu murtad yéen a yem. moo tax ñoom bu ñu xasee ba sóobu rek dañu fas yéene yegg. moo tax ku ñu wax Aba Suleymaan waxoon na ni tuuba li man saxat lahu xutwatun waaxida laa yuridu biha illa allah mooy texe ñeen la képp koo xam ni am nga benn jéegu boo jéegu muy jéegu bu wér ci yow waaye jéegu ba nag nammoo ci lu dul yàlla képp nga ca bëgg. Sëñ Tuubaa daat koy way ci bayit bu gën a tënku te gën a neex mooy idil muriidu laa yuridu abada gayra rida rahmaani xaytu qasada. nee na murit mooy koo xam ne ngërëmul yàlla képp ko yitteel lu dul ngërëmul yàlla yitteelu ko. moo tax daan na wax ni na ngeen sàkku ci yàlla li nga xam ne yàlla du ko joxub yéefar du ko joxub saay-saay te mooy ngërëmam. fa inna allaha laa yarda anil qawmil fasiqin mooy sàkku leen ci yàlla li nga xam ne yàlla du ko joxub yéefar du ko joxub saay-saay waaye ku koy sàkku na nga ko war a sàkkoo da nga ko am. kon nag sëriñ bi loolu moo tax mu jàngale ne tasawuf amat tasawufu la dal xasaali tajriduna xulubuna lil waali mooy maati xaari kulli ma siwaahu comme ni la ko waxee woon. waaye waxaat na feneen ni arkaanuhu naarifu minha sab'a sumtan wa juu'an wajtinaabal bid'a wa tawbatan wa saharan wa usla summa istiqaamatan fa ni'mat xasla wa zaada sayxuna al yadaali faamina taqwal ilaahi zaahiran wa baatina. mooy jëmmi tasawuf juróom-ñaari ponk la. ban moo ci njëkk bi ci njëkk mooy nit ki da ngay fexe arkaanu mina sumtan mooy da ngay fexe ba yépp wax ju amut njariñ nga téye ci saw làmmiñ lépp lu sa yoon nekkul bu ci dugg. mbir boo ko rombee nga maanu ca boo gisoon lu yomb fii parce que ibaadu rahman dëgg sax bi leen di yàlla tàgg ci alxuraan dañu ñoom wa isaa marru bil laghwi marru kiraaman loolu bokk na ci seeni melo. bu ñu romboon fii ay caaxaan ak fa yu naq su dul noona dañ koy romb biiru ñu tedd ñi daj cay téye seen bopp. dafa bokk ci tasawuf nag mooy lépp loo xam ni amut njariñ nga téye ci salaam bi. ba noppi nag wa juwaan xam naa ñu sant Guèye ak Jaw duñ ko ñemee mooy di nangoo xiif. ñu sant Guèye ak Jaw moom boo leen xiif loolu du yegg ci yàlla moo tax nag bërëda du àgg ci yàlla du nekk nit ak tasawuf muy jëmmi wahabiste li tax mënu koo nekk mooy parewut di xiifal boppam ngir not bakkanam mën a yëg leeri yàlla. tasawuf nag foofu la lay jaarale not sa bakkan ngir mën a àgg ci yàlla sa diggante yàlla nga mën a am correction muy dund. wa juwaan wàcc naa bal biddaa bépp biddaa boo xam ni bu yonente bi fekk woon nga koy def mu ñaawlu ko nga bàyyi ko loolu ci tasawuf la bokk. tasawuf moo leen gën a bañ biddaa sax biddaa gi nga xam ni guddeeg bëccëg moom lañ lay too tasawuf leen ko gën a bañ. waaye nag wa tawbatan da ngay fexe bay tuub lu bari bu gudd jotee itam wa saxaran ngay fokk di bañ a nelaw ngir di jaamu yàlla waaye fexe bay beru doomu aadama yi ci lu mënta ñàkk. waxtu wuñ la soxlaa ngir jariñu ci yow nag beru nag moom bunt bu gudd la sax suñ bi leer na ci lu yaatoo yaatu
bu la wóoree ni mën ngaa jaxasoog nit ñi te duñ yàq sa diine nga jariñ leen ci diine su boobaa mooy gën nga beru waaye bu fekkee nag boo jaxasoog ñoom sa diine du mucc nag su boobaa beru gi mooy gën ci yow bunt bu yaatoo yaatu la su ma seexaabatan fa neex man xoslam mu daaneel nag daan ni bi ci dolli nag nga xam ne imaamul Yadaali yi moo ko ci dolli mooy da ngay ragal yàlla ci lu nëbbu ak lu feeñ loolu ci melokaani tasawuf la bokk loolu moo tax Sëñ Tuubaa daan ni li gën ci lu am murit di def mooy fexe bay tudd yàlla lu bari rawatina wirdu maaxuus gii nga xam ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko feeñu ca gànnaar jox ko muy al wirdul maaxuusu minallaahi bi waasiti rasul wirdu goo xam ne yàlla moo ko jox Sëñ Tuubaa jaarale ko ci yonente bi alayhi salaam muy wirdu goo xam ne Sëñ Tuubaa dina képp ku takkoo ak moom di nga àgg ci yàlla sa diggante ak yàlla dana am connexion te it mooy gën a mën a lëkkale sa diggante ak Sëñ Tuubaa nii ginnaaw gisoo ko wirdu maaxuus boo koy jëfandikoo jàppal ni yaa sa mbir ak Sëñ Tuubaa mi ngi lëkkaloo maanaam yaa ngi am connexion sa diggante ak Sëñ Tuubaa gu wér surtout nga sellal ko sàmmante ak sart yi moom wirdu maaxuus gi ko yonante bi jox Sëñ Tuubaa nee na mboolem wirdu yépp parce que moom jëfandikoo na wirdu xaadir jëfandikoo na wirdu tiijaan jëfandikoo na wirdu saasali waaye yonante bi da koo jox wirdu goo xam ne mboolem ngëneel yi nekkoon ci wirdu yooyu dajaloon na ci wirdul maaxuus ba noppi wirdul maaxuus Sëñ Tuubaa nee na am na ngëneeli boppam yoo xam ne yee amuñ ko moo tax mu ni wirdul maaxuus mën na laa doy ba du jar ngay laal beneen wird waaye amul beneen wird boo mën a laal boobu yu doy la moo tax ku ma saa ñëw jaayante ak moom boo yoree beneen wird dalay wax ne la dalay jox wirdu yu ba noppi daan la boo leen mënee boole leen te wirdu booba nga yor muy wirdu tijaan amal yéene ci ni maa la ko jox na mel ne maa la ko jox bu dee wirdu xaadir mu ne na mel ne maa la ko jox ba noppi mu ne wirdul maaxuus képp koy jëfandikoo da ngay mucc ci coono yi àddina maanaam suñu borom daf lay musal ci naqaru àdduna boo duggee sa biir bàmmeel suñu borom di régler say jëf rax ci dolli doo dugg sa war a malaaka yi duñ la mbugal wirdul maaxuus a ngi noonu loolu ci njariñam la bokk xanaa lii rek doy na moo tax Sëñ Basiiru ni yow mi nga xam ne dangaa bëgg a làmboo yoonu tasawuf jaare ko ci gaa yu baax yi muy Seexu Tijaan Sarif wala Seex Abdul Qaadir Jilaani wala Abul Hasan As-Saasani nee na yemal ci Sëñ Tuubaa faltasi man tariqatal Abdul Xadim man xassahu bi irsiha Rabbul Xadim ndax nee na Sëñ Tuubaa li baaxoon lépp te gaa yi yoroon ko ñoom gaa yooyee sax yàlla suñ borom moo ko jagleel Sëñ Tuubaa donn seen mbóot ya donn seen xarbaax ya ba noppi yàlla jox ko xarbaaxi boppam yoo xam ne nit mësu koo dégg bët mësu cee tege kon ka yemal ci yoonu Sëñ Tuubaa loolu lenn la ci Sëñ Tuubaa ak tasawuf ak jeexit yi nga xam ni moo nekk ci tasawuf moo tax maaruful karax yi nee na benn nitu yàlla la maaruful karax yi ku nitu sofiyanki pire la woon da di bay na maa asiru fil baadiya nee na damaa nekkoon ci àll bi di dox nee na bi ma nekkee ci àll bi di dox nee na ma jekki-jekki fekk ànduma woon ak kenn wala mu yakun ma'i ahadun min al basar ànduma woon ak kenn nee na daal umul du jekki-jekki rek is nasala saxsun min as-samaa yi am jëmm ju bàyyi ko ci asamaan si daal di wàcc jëmm ji bi mu wàccee mu daal di may laaj ne mu laaj ma ne ma lan mooy as-safaa lan mooy ak sell maanaam nga sell sa diggante ak yàlla nee na ma wax ko ne ko sidqul wafaa mooy kóllëre gi dox sa diggante ak yàlla nga dëggal ca jaam dafa am kóllëre digganteem ak yàlla mu ni nag sell dëgg as-safaa mooy sidqul wafaa mooy kóllëre gi dox sa diggante ak yàlla nga dëggal ko bi ko jëmm ji laajee ba mu tontu ko jëmm ji leen ko sadaxta wax nga dëgg daan ni waat mes yéeg ci asamaan si moo tax Sëñ Tuubaa nii daan maasal nit alliwo wala mu lay wala nga beq ba noppi mu lay toppal xalima gi di kiij kiiji ci kayit gi wala ci alliwo ji mu ni xalima gi ni muy kiij kiijee moom yéeme na lool waaye nag di dégg xalima ga ca alliwo lawul mahfuus na muy kiij kiijee moo ko gën a doy waar nga xam ne moom dafa teel a xam lan mooy mission teel a xam kan la war a doon moo tax xëy na bis wax Sëñ Basiiru Mbàkke ni ko biig ci guddi damaa gis alliwooy lawul mahfuus suñ borom bind fa shaqiyan man lam yahwaka mooy képp ku la bañ ñëw Sëñ Tuubaa texee dina ma laaj sama borom ni ko lii nag sama borom ni ma maa ko fi bind Sëñ Tuubaa nee na ma laaj sama borom ni ko ndax am naa ndigalu bind ko suñ borom ni ko waaw moo tax mu ni shaqaa'u man lam yahwani qad kutiba fii lawhika llazii yufiidul kutuba képp koo xam ne man Sëñ Tuubaa bànneexoo woo ma sa xol bëggoo ma parce que bëgg yonent bi bañ Sëñ Tuubaa du dëgg parce que Sëñ Tuubaa dundam gépp da ko jox yàlla jox ko yonent bi alayhi salaam jox ko lislaam kon bëgg naa yonent bi bañ naa Sëñ Tuubaa du dëgg xista bi ma la doon nettali sànq sax muy maaruful karax yi bi ko jëmm ji laajee lan mooy sell mu ne ko sell mooy sidqul wafaa kóllëre gu dëggu mu ne ko wax nga dëgg daal ni messi yéeg dafa am lu ma fàttee wax dama ci bàyyi mooy jëmm ji bi muy yéeg mi ngi naan yuufuuna bin nadri wa yaxaafuuna
mooy ñi nga xam ne luñ ko lëranteeg yàlla matale ko ba noppi waaye xaafuuna waaw ñu ragal yow man kaana sharruhu ragal bis ba nga xam ne bis bu doy waar la bis bu tar la bis bu amu ay la léegi Sëñ Tuubaa mii dani man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi an yulaasima mutiixan laa yamil fi zahirin wa batinin an sabil Sëñ Tuubaa nee na képp ku bëgg a àgg ci yàlla nee na da ngay ngoy ci sunna si yonent bi waa kooku moom loo ko mën a jaay ci wàllum sunna Sëñ Tuubaa benn bis rek toog na julli ba noppi am ko indil téere alquran ak saxiixul Buxaari yi muy ñaari xaaj yi sëñ bi ne ko lii de kéemtaan dëgg la ndax sànq la yonent bi jóge fii te bi mu fi jógee li ma wax mooy damaa dem ci yàlla sàkkul la fa yow Sëñ Tuubaa nga téye ma alquran ak xadis yow sunna si ngay tuddoo borom sunna si moom dafa amoon connexion digganteem ak Sëñ Tuubaa saa yu ko Sëñ Tuubaa bëggee gis ko Sëñ Tuubaa yonent bi moo ne ko yaa ma wuutu ci xeet wi yaa ma wuutu ci lislaam ji maanaam Sëñ Tuubaa mooy xalifa bi yonent bi alayhi salaam ci kaw suuf ba noppi yonent bi moo dem ci yàlla sàkku ci Sëñ Tuubaa bu nekk ab liggéeykatam yonent bi ku dund sunnaam amul sa jot Sëñ Tuubaa nag daa dund sunnaam moo tax yonent bi am jotam focus ci moom kon kooku amul loo ko mën a jaay ci sunna parce que ni ñu war a dundee sunna dëgg dundee na ko noonu ba mat sëkk moo tax mu ne képp ku bëgg a àgg ci yàlla da ngay mooy ci sunna si yonent bi ba noppi takkook sëriñ boo xam ni du jàdd yoon maanaam du wàcc sunna si yonent bi alayhi salaam bi an yulaasima mutiyan laa yamin fi zahirin wa batinin an sabil ba noppi yegg na sax day wax ci ne ku mel noonu boo àndeek moom yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada daf lay wommat ci xam-xam ak jaamu yàlla comme ni mu lay tërbiyaa yar la bàyyi loolu lépp lu am njëriñ comme ni ko suñu saw di mi daan defee suñu sang bu tedd bi nii nga xam ni moom ni mu daan tërbiyaa dafay wax ni làmbatuwuma ko mooy yoon wi Sëñ Tuubaa jaarale woon ak mag ñi te Sëñ Tuubaa yoon wi mu jaaroon ak mag ñi mooy fi yonente bi alayhi salaam jaaroon ak saxaaba yi waaw kon kooku mooy ki dund sunna nañ ko war a dunde mooy ki jaamu yàlla nañ ko war a jaamoo waaye mooy ki jàngalem yonente bi mu wér waaye ba noppi nag woote ak sellal gis nga nit mënta ñàkk kilifa yonente bi alayhi salaam bi mu fiy jógee ñan la bàyyil saxaaba yi Abu Bakr moo ko fi wutu yàlla lu mu wax saa yu ngeen amee ak wuute na ngeen jël wuute gi ngeen delloo ko ci yàlla ak yonente bi wa ulil amri mooy ñan ulil amri moom réewum jullit moo dem ña leen yilif moo xam sëriñ si la moo xam buur yi la ñooy seen ulul amri ulul amri bi gën a dal xel nag mooy ñi nga xam ni dañuy woote jëmale ci yàlla ñi lay woo di la jëmale ci yàlla dëdd loolu adduna wan loola ko ginnaaw pour sa digganteeg yàlla nga mën a jege sa borom ba bokk ci muqarrabuuna yi dama ni lii mooy li gën a dal xel Sëñ Tuubaa bu demee bani waxibta bi fii ka wa fii xayril wara anil wara wali waxabta su wara xadd xibta bi xam lu mahal muxtaari an jumlatil akwaani sa stitaari Sëñ Tuubaa nee na yàlla ma jël làqatu ak man fu mbindee fekkewul làqatoog man ci yonent bi waaye yàlla dafa làqatoog man ci boppam daan di def ak man li muy def ak man te mbindee fekkewu ko xadd xibta bi xam lu mahal muxtaari mu waxaat beneen boo xam ne damirul muxaataba la mooy yàlla yow yaa ma jël làqatoog man defal ma li nga may defal te kenn fekkewul loolu li ko may Sëñ Tuubaa mooy xaw a dee li ko may Sëñ Tuubaa mooy jaamu yàlla sonn ca liggéeyal yonent bi sonn ca dékku ay natt yu mbindeef musta dékku yonent yàlla Ibrahima maqaamam mi lan la xeer wu dëgër këcc la ñëw teg fa tànkam jullikaay ba mu fa tegee tànkam yàgg fa waaye nag da koo def ci sidduxul wafaa mooy kóllëre sun borom joxe ndigal maqaama Ibrahima ñu def ko jullikaay anit ittaxasu min maqaami Ibrahima musallan kon jël leen maqaama Ibrahima ngeen jàppee ko ab julwaay wa taxasu min maqaami Ibrahima musallaw wa ahidna gis nga suñu borom ni ñuy waxee ila Ibrahima wa Ismaila an taxira baytiya li taifina mooy yàlla nee na man ak Ibrahima dañoo séq kóllëre damaa kóllëranteeg moom kóllëre googu nag la Sëñ Tuubaa matal maanaam Sëñ Tuubaa liy jafe-jafe bi mooy bi ko suñ ma jëmb si la di defal muy jàpp mu defal ko muy jàpp ba mu agsi ci tànk yi Sëñ Tuubaa ne ko ma jëmb gis nga sama tànk bi ni mu tuutee mu ne ko waaw mu ne ko tànk bu tuuti bii ngay séen liy yëngu ci àdduna bi yépp moo ko yëngal borom tànk bu tuuti bii daat ko ciy tegal ni ko ma jëmb man ku ma yaakaar sa yaakaar du tas mu ne ko ndax bu ëllëgee mboolem ñu tedd ñi dale ko ci yonente yi ba ci awliyaa yi moo xam aqtaab yi ci biir la moo xam axwaas yi la moo xam abdaal yi la Sëñ Tuubaa nee na su boobaa bu ñëpp taxawee mel na man may ki sa ngay yëkkati sama baaram
wax sama borom ni ko loo ma mës a digal def naa ko loo ma mës a tere bàyyi naa ko te musuma laa toy musuma laa moy luy tolloog tarafatamaay ni nee na man rek maa sañ a wax lii ba noppi nee na boo su boobaa bu ñuy atta jaam ñi Sëñ Tuubaa nee na man kenn du ma xisaab yàlla du rek la samay jëf ba noppi Sëñ Tuubaa nga ne yàlla jël na sama mbir def ko muy ngën gi sàkku tiyaaba shakartuhu ala firaqiyal xisaab wa jaalihi kulliyati xayra ixtisaab ba noppi mu waxaat ci biir wax ni bu ëllëgee bu yàlla di àtte nit ñi di leen xisaab ñett lay denc ñett yooyu mooy tax yàlla du ma xisaab ñu ne ko yan ñett la mu ne damay denc yàlla Sëñ Tuubaa wax de damay denc yonent bi denc alquran xabatu rabbi war rasula wal kitaab mustaxniyan anil xisaabi bi thawab ku denc yàlla denc yonent bi denc alquran ñett yooyu ku ko denc looy doyooy dencati Sëñ Tuubaa nag ñett yi la ni ngand téye am ko amin woo xam ni kenn mësu ne amee moo tax mu ne làq naa ci alxuraan mbóot moo xam ni sama làmmiñ du ko tudd mukk xoola keroog bi Sëñ Mor Seck Rijaal ñëwee toog ci wetam dand sëriñ bi lu sori sëñ bi di bind waxtaan wu yàgg la te gudd bam naan ko Mor Seck xam nga ma mu ne tekk mu ne ko Ahmadu laa tudd ni ko Mor Seck ndax xam nga maay kan mu ne ko man maay kitaabullaahi téere bi yàlla bi mu ne ko téere bi yàlla boobee képp ku ma sa ñëw jamono dañ la caa jukkee waaye ku gisul Ahmadu mii gisoo bu man bi ni ko Mor Seck na xam nga fan laa dëkk mu ne ko tekk mu ne ko jannatul firdawsi laa dëkk ni ko jannatul firdawsi yonent bi alayhi salaam moo fa sañ a dem ak saxaaba yi te ci ginnaaw Badar la ko sañ ni ko Mor man mii di wax ak yow ma képp ku ma yaakaar te aju ci man fa lañ dëkk waaw du neex a dégg ci boppu ki nga xam ne xamul sëriñ bi xel du ko dégg xam nga lu koy dégg sañu yàlla koy dégg pas-pas bi ngay am ci ni yàlla mooy borom xudura mooy borom kàttan gi lu ko neex dogal te kenn du ne ko li nga def nag parce que yàlla moo ne laa yusalu ammaa yaf'al wa hum yusaluun Sëñ Tuubaa lu ma sa wax teg nañ ci bët ci àdduna bi nii donc lépp lu Sëñ Tuubaa waxoon bët tege na ci li tax mu ne ku ma yaakaar sa yaakaar du tas xoolal sëñ Njaase kii sëñ Basiiru Siise bi ko kilifa Ndar woowee ni ko dangaa war a solu ji soldaar daa faatu ci sensé Sëñ Tuubaa dani sëñ Basiiru Siise yàlla da ko jël pour yóbbu ko àjjana waaye du ko fi bàyyi muy solu ji soldaar daa faatu am na ñaari naari gànnaar yoo xam ne Sëñ Tuubaa nee woon na leen yéen ñaar ñi seeni kër yi àjjana ya ak saa kër yi jàkkaarloo am na ñaari soxna yoo xam ni amoon nañu réeroo ba sëñ bi ne leen ku nee war a réeroo ba mu des yéen ndax seen ñaari kër yi ci àjjanaay dend te moo ne ñoom ñaar day kenn ki faatu na lu yàgg ka ca des door a ñëw ñi ko doon denc nañ ko ci wetu kee te bàyyi wuñ ci xel ginnaaw bi lañ trouvé ni ñaar ñii la Sëñ Tuubaa waxoon ni seen ñaari kër yi ci àjjanaay dend ci àdduna dong seeni bàmmeel dend na te mboolem mag ñi Sëñ Tuubaa comme ci ma soo xam bis sàngam ngay faatu bis boobu romboo ko Sëñ Tuubaa jël na taalibe yebal ko barsàq kan laa fay yónni Sëñ Masamba Jóob Sam dem soxna Aminta Lo mii di waajur Sëñ Mustafaa loolu la jaayante woon ba yàlla dogale ko noonee mu amee waaye yow kii nii nga xam ne moom daa def nu gis di nga ko tëkkaleeg yambar mu dagg fële ca àll ba ñëw di la gëmloo yeneen yu bokkut ak parce que sax moom mii nii li ko yàlla di may kawteef musta génn sunna xam nga loolu mooy li gën a Sëñ Tuubaa kéemaan gi gën a rëy mooy sañ-sañ bu rëy béeg may gu rëy géeg musta wàcc ndigalul yàlla. moo tax li may wax rek il faut gars yi waxtaanee waa sëriñ bi ak sunna ndax lépp li ñuy wax ci kiraama yi sëriñ bi def. ba tey mu ngi ci biir sunna. ñu ngi ci biir sunna parce que yonent bi alayhi salaatu wassalaam yonent la. xamaa ya fii mu'jizatu nabii yajuusu fii karaamatil wali yonent bépp mu'jiza bu mu def. wali yu am na sañ-sañu def ko karaama lépp loo xam ne mu'jiza yonent la rek mën naa nekk karaama ci ab wali yu moo tax Sëñ Tuubaa nee na yonent bi am na juróom-ñaari mu'jiza yoo xam ne daa koo doon na ci moom muy karaama ci man. bi te njëkk mu ni lu jiitu may feeñ man bokk na ci karaama yi nga xam ne Sëñ Tuubaa da koo doon ci yonent bi alayhi salaam mooy maanaam yàlla notal na ma samay noonu lu jiitu may feeñ yonent bi noonu la yàlla def ak moom xalaba bil muxtaari rabbi lil ida qabla zuhuri la ulaaqi man ada xam nga yonent bi yàlla da koo jox xam-xam bu mu jàngul Sëñ Tuubaa nee na man yàlla jox na ma xam-xam bu ma jàngul wahaba li rabbi ilman lam yakun min at-taallumi wa jaani bikun xam nga yonent bi malaaka yi dañ koo bëgg sopp ko Sëñ Tuubaa nee na man malaaka yi dañ maa bëgg sopp ma man la ñuy bëgge
yuhibbuni malaa'ikul baaxil karim li wajhihi maa falaahin laa yarim yonent bi ay jinne dañoo ñëwoon dugg ci lislaam ba suñu borom di ko nettali ci suratul jinni nettali ko itam ci suratul ahqaaf wa istarafna ilayka nafara minal jinni yastami'una al-qur'ana Sëñ Tuubaa nee na jinne yi ñi ma jamonoon teel tañ dooni jullit te nekkuñu yéefar man Sëñ Tuubaa mii may seen sëriñ ci man lañ jébbalu man lañ jaayanteel bi yataxallaqa allasiina aslamu min jinni asri duuna man lam yuslimu ba noppi yooyu yëpp ay ndono la da cee bokk nag yonente bi alayhi salaam su dajaloog mboolem yonente yépp nga xam ne ay mbokkam lañ day puukare woo Sëñ Tuubaa di ko sagoo Sëñ Tuubaa wax lii baaxa rasulullahi kullal anbiya alayhimu aska salaama ya rabbiya bi xurbati asra sinina bi xidam xaalisatin li seen wujudi wal xidam Sëñ Tuubaa nee na yem ma sax ci yonente bi dama puukare woo xasida gi nga doon wax sànq xam ne war nañ cee dugg ca xasida googee Sëñ Tuubaa ma nga cay wax ni baaxa biyallahu alkiraamal xurra wa bi baqaa'iya nabiyya sarra mu ni baaxa puukare woo na kan moo puukare woo bee ci man lay puukare woo kiraamal xurraa ca sangu su tedd sax ñu tedd ña nga xam ne ay sang lañ baaxa bi yàllaahu yàllaay faa'il ji Sëñ Tuubaa nee na yàlla ñu baax ñi am ñëpp muy soldaar yi nga xam ne mooy malaakaam yi yonent yi wàllu yi ñi yàlla gën a baax la ci mbindeefam yi bu ñépp dajee yàlla day jël Sëñ Tuubaa sagoo ko seen biir macha allah te noonu rek lañ lay amee ba abadan loolu rek la ñuy wax ne macha allah sëriñ bi saa su ne saa yuñ ko waxtaanee xam-xam xol yi dina féexaat xol yi dina sedd te nag li may wax rek waxtaan nag wala boog wax ak ñu dëgër bopp mooy murit ci sëriñ Tuubaa yi dañuy gën a gëm di gën a dëggu di gën a bëgg sëriñ bi ñi ko xamutu ko gën a bëgg mooy ñi nga xam ne fekkewuñu waaye dañuy dégg di gis lii ci mbindam yi nit ñi di liir ndax damay wax nag taalibe yi nag ñi ci jàngul Mamour Salmi bi nga xam day nettali ci xaalatu ahlil xaqiqa bu Cheikh Ahmad Rafaay mii nga xam ni Sëñ Fallu mi ngi ko tuddee Cheikh Ahmad Rafaay mi nga xam ni wàllu yàlla moom la woon day wax ni lamma tuufiya abu abdillahi ibnu muqaatil xasalnaahu wa kafannaahu wa dafannaahu fa xaatafa binaa haatifun min as-samaa'i bi abu abdullahi faatu abu abdullahi ibnu muqaatil dañ koo sang daa di koy sàng daa di koy suul am genn kàddu gu xaacoo ca kaw asamaan sax xam nga lu mu waxa sant nañ yàlla mi nga xam ne jël na soppeem ba yóbbu ko ci soppeem mu gërëm yàlla yàlla gërëm ko alhamdulillahi allasi awsala alxabiba ila alxabibi radiyan mardiyan loolu benn la ci am na beneen nitu yàlla boo xam ni benn waaye dafa bokkoon ci àndandooy abu abdullahi yi nee na dama koo gént ci ay nelaw ginnaaw bi mu faatoo te gént yooyu dëgg lay doon ñaare ay janeer la dañ la koy wan ci nelaw rek te yonente bi dañuy képp ku gëmul gént ku baax dafa am lu ñuy tuddee ruya saaliha am lu ñuy tuddee nag maanaam ay yandur nelaw yu bari moo la koy yóbbee wala lekk gu bari wala yu mel noonu ruya saaliha mooy lan mooy comme yonente bi ni mu génte woon ànd ak abu bakrin boo demee ci taxtiirul anam di nga ko ci fekk mooy yonente bi dafa gént di yéeg ci kaw yi escalier mook abu bakrin siddiq jiitoo abu bakrin ñaari esel bi mu xëyee mu laaj ko abu bakrin ni ko firil ma gént gi abu bakrin ni ko loolu de li muy tekki mooy di nga génn àdduna ñaari at ak genn wàll ma fekk si la moo ne noonu la demee de abu bakrin noonu ni mu firee gént gi noonu la demee moo tax yonente bi ne ku gëmul gént gu baax gëmoo yàlla gëmoo bis pénc parce que yonente yi sax wax yu bari ci yàlla ci gént la ko jaarale nga xam ne niñ koy génte dañuy xëy nettali ko noonu lay amee moo tax soxna Aysa ni yonente bi yëf yi bi mu koy dikkal ci gént daawut gént dara lu dul ni am na comme ni suba di xare leer nañ xam nga guddi lu mu guddi da ngay xam ne yàgg suba dana xar suba ko xar fi mu ne dëgg la dangaa jàkkaarloog moom xam ne mi ngi nii suba xar na yonente bi li mu daan gént noonu lay amee illaa jaat misla falaqi subhi moom mii nag nee na ci biir gént gi dafa gis abu abdullahi bi mu ko gisee mu nekk ci làkkub yàlla fii xasiratil quds di puukariwu maanaam ci làkkub yàlla ci waxin ci la nekk moom di puukariwu léegi nee na mu laaj ko ne ko maa hasa tabaxtur yaa aba abdallah puukariwu gi ngay def nii moom mooy lan nee na mu ne ko puukariwu gii day xanaa yàlla terewuñu ko mu ne ko lii day doxu mooy doxiinu mooy puukariwu liggéeykat bu nekk ci kër yàlla fii daari salaam di puukarewu waaye bi muy puukarewu nag mi ngi ci kanamu borom kër gi lii ginnaaw faatu la
moo ne de sëñ Alassane Jaxate mi doon jàngal sëñ Abdoulaye Mbàkke sëriñ Soxay bu Mbàkke sëñ Saaliw mii sëñ Abdoulaye Jaxate sëriñ Alassane Jaxate mi lañ doon jàngal nga xam ne daa xawoon a tar lool gis naa ci morabel aji yàlla bu Seex Soxay bu Kebe mu nettali boo xam ne ci sëñ Fallou Soxay bu la jaare nee na xam nga loolu fekk na sëñ bi bàyyi ko fi sëñ Tuubaa bàyyi ko fi nee na bi mu leen jàngalee ba nga xam ni mi ngi doon waaj a tàggalikoo ak ñoom da leen a wax ni bal leen ma àq ndax seen bàyyi sëñ Tuubaa damaa feeñu nee na balaa yàgg dara ma fekk si ko moo ne laataa muy yàgg dara noonu la fekk see sëriñ bi yàlla mu ñu tudde sunu bi mu faatoo dafa am ko gis mu feeñu ko mu laaj ko ci gént wala mu feeñu ko mu laaj ko ni ko nan la yàlla def ak yow mu ne ko ñaanoon naa ko ñeent waaye nag jox na ma ñaari may xaar ñaari ñaanoon naa ko ne ko soo may faat bul ma bàyyi ak malakul mawti neewoon naa ko soo demee ba may laaj ci biir bàmmeel bul ma bàyyi ak Munkar ak Nakiir waaye neewoon naa ko itam soo may dugal sawara di ma toroxal di ma doyadal bul ma bàyyi ak malaaka mi nga xam ne mooy Maalik ki yor sawara waaye soo demee ba nga xam ne nag yaa ngi may dugal àjjana bul ma bàyyi ak Ridwaan léegi nee na ñaari moom sotti na ñaari lay xaar loolu mooy ñaari ci des day sotti nitu yàlla yi nañ maanu ci seeni mbir fi ne Sëñ Tuubaa mii Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana dafa toog ci daara ji dong di xalaat ni su ma duggoon ci biir bàmmeel bu Munkar ak Nakiir fekk ma fa ay waaye nan laa leen di tontoo ni mu koy xalaate ci xel mi noonu ni mu koy xalaate ci xel mi Sëñ Tuubaa nga ci kër bokkuñu fu ñu nekk de nes tuuti fekk jamono yi maanaam sëñ bi fekkewul fi mu koy xalaate sëñ bi nga ca kër ga sëñ bi fekk jamono yi taw la nee na ñoo jekki-jekki rek is aqbala saxsun min jihati shaykh am ku bàyyi ko ci sëñ ba daal di waaxu yu tàng fi asnaa i matar ci biir taw bi mu ñëw ba ak sëñ ñun daan ni yuridu shaykhu minkum waahidan sëñ bi leen daa soxla ci yéen kenn nee na ki sësoon ci wetam moo jug dem wuyu ji sëñ bi mu demee wuyu ji sëñ bi mu àggee sëñ bi jox ko xasida goo xam ni léegi dañ ko bind ni ko boo àggee nga jox ko sa mbokki taalibe yi nee leen xasida gii moo leen di tontul ci bàmmeel Munkar ak Nakiir moo ne da doon xalaat rek mi ngi mel ni ki toogoon ba war a ñibbi sëñ bi di ko ñaanal de muy wax ci xel mi naan aka neexoon ma xam li sëñ bi di tari ma di ko ñaane da ko wax ci xel mi de sëñ bi ne ko Faatiha suuratul Qadri ayatul kursi tontu na ko de macha allah kon ci xasida googu la ñuy wàccee ñëw ci di xasida ak jawartu yaakaar nañ moom la de waaw kon nag bismillaahi rahmaani rahiim jaawartu bil furxaani rabbiyal muin xam nga téere bi sëñ bi mi ngi ko tàmbalee ci jaawartullaaha bi kitaabihi ilaa duxuliya jannatuhu mooy sëñ Tuubaa nee na boo bëggee gis kan moo dëkk ak yàlla di ab dëkkandoom maa ngi man maay dëkkandoom yàlla man sëñ Tuubaa nee na maag yàlla dëkk nee na dëkk gi ma dëkk ak yàlla ci alxuraan laa ko jaarale foofu jaawartu mooy ne jaawartu mooy jenn na waaw jaawartu lay doon jaawartu kon mu mel ni ci jaari la jóge waaw xam nga jaari jaawara la woon jaawara mooy siixatul mooy moo tëggoo faala di rubaa'i jaawara yu jaawiru mu jaawiru mooy ismu faa'il sëñ bi daal di koy tëgg nag damiru mutakallim gi di dellu ci moom mooy faa'il moo tax jaawartu yàlla mooy moom maf'uul bihi ji mu ni man maay ki dëkk ak yàlla xam ne naxu génn na foofu nag sëñ bi waaw man maay ki dëkk ak yàlla bi kitaabihi loolu bi kitaabihi loxo ngi fi saxoo gi maay ki dëkk ak yàlla bi kitaabihi ci alxuraanam ji di téereem bii ñu ne ko dëkk ak yàlla gi moom nu mu nar a demee mu ne ilaa duxuuli jannatahu ba keroog may dugg àjjanam Sëñ Tuubaa nee na man maay dëkk ak yàlla ba keroog may dugg àjjana moo tax ca jeexitalu xasida ak xaatimatu munaajaati nee na na ngeen xam ne kii di wax te moo ne bi muy wax loolu de mi ngi doon waaj génn àddina ku doon tàggoo di waaj génn àddina moo doon wax noonu mu ni man mii di wax maay dëkkandoob yàlla bi nar a dëkk ak yàlla fii ak ñeenti téeméeri at ci ñoddi njariñ ak jañ lor ñoddi ak jañ mooy ñoddi lépp lu am njariñ tabaax dàq lépp lu baaxut te nekk lor fi daf wal jal bi la wax moo tax kon Sëñ Tuubaa nee na maay dëkk ak yàlla ba keroog may dugg àjjana looloo tax muy doon sa anafin bi laa dara waaw mooy sa anafin bi laa dara mooy njariñ lu ànd ak lor
mu ñëw ci beneen mu ñëw ci bayit bi ne jaawartu bil furqaani rabbiyal rabbiyal muin sëñ Tuubaa nee na yàlla sama borom yii nga xam ne moo may dimbali man maay ki dëkk ak moom ci alxuraanam ji muy furqaan malaktu nafsiya wa zasartullahi mu ne sama bakkan bii man sëñ Tuubaa fexe naa ba not ko ba moom ko ba yilif ko waaye moom yilif ma ba noppi man sëñ Tuubaa iblis maa ko dàq sori ko ba mu sori ma fi ne iblis ñéppay daw iblis waaye iblis ay daw sëñ Tuubaa iblisu far rasaaki yàlla wax iblis day daw sëñ Tuubaa di jàmbat ba noppi di jooy ilaa siwaa yaa baakiya mu ñëwaat ne axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan sëñ Tuubaa nee na àdduna yàlla ji daa ci am yóbbal boo xam ne daa koo jël waaye yóbbal boobu nag man sëñ Tuubaa dama koy téye ba keroog may dugg àjjana mu ñëwaat ne wan xaadali hawa wali safal fi ne bayit yi nii buñ ci taxawoon ci wàllu tasawuf leeral bu gudd lay doon waaye nañ continuer jàll rek wan xaadali hawa wali safal jinaan axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan sëñ Tuubaa nee na jël naa sama yóbbal fas yéenee dem ak moom àjjana ci àdduna kon àdduna oma moom affaire waaye am naa fi yóbbal nag sëñ Tuubaa soxlul àdduna waaye yàlla da ko jox àdduna force li mu koy ñàkk soxla mu ne waaye nag wan xaadalil xawaa sëñ Tuubaa nee na man sama bànneexu bakkan bëgguma ko de waaye sama bànneexu bakkan moo ma bëgg ba daw wommatu wut si ma wala yi safal janam waaw wan xaadali wala niyal abraar fii uxraaya fi ne sëñ Tuubaa wax na misaal mu gàtt moo xam damay jaar ci bayit bi indi ko nee na li mu wutale àllaaxira ak àddina mooy àddina nit lu mu bari bari daraja boo ko bëggee siis ko nee na àllaaxira nag yawmal xiyaam ña bokkoon lu ñuy def ñooy gisante wax na feneen tamit ni bokk na ci li wutalee àddina ak àllaaxira mooy da ngay gis koo xam ne fii tabax na bam étage tegaat ca kaw te boo demee àjjana amu fa néegub ñax maanaam néegub kii ñax amu ko ci biir àjjana waaye nga gis koo xam ne fa mu dëkk ay mbott ak i fel ak i jinax ñoo ko sonal te kërug àllaaxiraam pare na kërug àjjanaam pare na moo tax mu ne walaa ni yàlla abraaru fii uxraaya ëllëg yawmal xiyaam bis penc gaa yu baax yi man la ñuy féetee si man nee na gaa yu baax yi wàllu wi yeeg xut bu yeeg ñëpp dañuy ñëw ni Sëñ Tuubaa la ñuy féeteel fii uxraaya mu ne waaye nag wan xaada lii bilantihan xiraaya nee na bu yawmal xiyaamee yàlla dana ma bernde di ma bernde jox ma bernde joo xam ni lu jeex bernde googu ma yàlla jox nag mooy daw si daal ci Sëñ Tuubaa la jëm wan xaada mooy wommatu fi ne wommatu foo ko dégg rek mooy loo xam ne Sëñ Tuubaa sakkuwut mu ñëw waaye loolaa daw ñëw waaye bii tamit da ciy taxaw bi leen xam xiraaya waaye rafaani ilal jinaani jiimul waaw xam nga doomu aadama dafa am ñeent yu nekkal ci àddina lan la woon bànneex nafsan wa dunyan summa shaytaanan lain xawan fa kulluha aduwwun laa yalin ñett yi sax sëñ bi mën na cee côté leneen loo xam ne moom moo ko xam moom ñuy wax dëgg la wala si waaye mën na cee côté leneen waaye li wóor nga wóor mooy moom not na bakkanam not na bànneexam not na àdduna not na saytaane dëgg la ginnaaw bi Sëñ Tuubaa notee ñeent yooyu yëpp nag rafaxan yi la wax ilal jinaani jiimu am na ñett yoo xam ni day ànd ak mën Sëñ Tuubaa ba àjjana yan ñett la wala si waaye suuf si xaraj jiimu iblis moom yàlla musal na ma ci moom ba iblis samay daw mën Sëñ Tuubaa waaw moo tax ma ne wala si waaya suuf si fi ne fexlul maa di maq lii ni ma foog dafa tëggee wala si waaya jëm ci ku dul man suuf si xar rajiimu la ñuy soreelee ka yàlla jëm muy iblis mu mucc ci moom moo tax lu mu ci teg tursi anil laini wal fujjaari kawnu badian aalamina jaari Sëñ Tuubaa dafa mel ni dañ koo laaj ci waxin waxtaan la daa mel ni waaw dafa mel ni dañ koo laaj ni ko lan moo la baare lan moo la musal ci iblis ak ñu saay-saay ñi Sëñ Tuubaa nee na loolu leen dong la nag mooy yàlla nekk gi mu nekk sama dëkkandoo man Sëñ Tuubaa di saa dëkkaale looloo ma musal ci iblis ak saay-saay yi iblis mi yàlla rëbb Sëñ Tuubaa neen tursi fi ne mooy mubtada ji xabar jàngo kawnul bari rek googu mooy xabar ci moo tax li ci tege woon lépp ay mutaalliqaat lay doon moo tax mu ne tursi anil laini wal fujaari kawnu badiil aalamiina jaari Sëñ Tuubaa nee na yàlla dëkk gi mu dëkk ak man doon sama dëkkandoo moo ma musal ci saytaane moo ma musal ci saay-saay yi muy kàccoor yi mu ñëw ne akramani badi'un bil kitaab Sëñ Tuubaa man nee na yàlla daf maa terale alxuraan ma yàlla terale xam li ko yàlla terale daa bari parce que am na fu mu wax ni akramtani ikraama man maa shafaa yàlla mi nga xam ne lu ko soob def yow yàlla yaa ma teral lu ko yàlla terale wa kullu ma aradtuhu min kan faxal Sëñ Tuubaa nee na lu ma bëgg ci yàlla mu am
moo tax mu ne yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman situ bi isnin minni. Sëñ Tuubaa nee na yàlla day jël xëcc ñoddi wammat ne ma am boo xasee ñoddi wammat ne ma am du ko jëlaat balaa mu koo jëlaat day diisoo moom dama ne ko waaw mu door a jël. mas ngaa dégg loolu Sëñ Tuubaa képp la yàlla defal jox ko ne ko am te li ko yàlla defal balaa mu caa jëlaat dara day laaj Sëñ Tuubaa ba xam am na ci bànneexu xol. xam naa ne fonk gi sëriñ bi fonk alxuraan ndax damay tëb tuuti sax ñëw dem dellu ca xasida ak asiiru ndax xam circonstance yi ko doon bind. waaye xoolal di mu jëfandikoo te mën naa ci ay bayit yoo xam ne buy wax alxuraan rek day ñëw rek ci karim waa ngi ci mu ngi wax kitaabun karimun min karimin mukarrimin loolu sax ba ñuy élève daan nañ ko def ci enroute bu ñu joxaan naari bu ñu joxaan ñu leen wax ñu indi bayit yooyu kitaabun karimun min karimin mukarrimin jeu de mots la moo dugg foofu ci baatu ci kalimaatu ci xarafu keef mais xoolal sëriñ bi waaw bu ñu nee kitaabun karimun min karimin mukarrimin da caa teg ku fiitu bihil aadaa wa danba wa shirka fi ne ku fiitu gis nañ ko indee alxuraan mii téere bu tedd la bàyyi ko ci ku tedd min karimin mukarrimin ku tedd kuy terale da caa teg ni alxuraan moo tax ma mucc moo tax ñu fegal ma luñ ko fegal noon ya ak bàkkaar ak bokkaale yàlla Sëñ Tuubaa dina ñett yi alxuraan tax ma mucc ci maanaam ñett yi maanaam alxuraan moo tax ma mucc ci ñett yi noon yi bàkkaar bokkaale yàlla moo tax fi ne ci bayit bii nii nga tudd sànq akramanil bari'u bil kitaabi lan moo ci tegee wasaana nii an jaali bil itaabi man yàlla moo ma ñoŋal muccal ma maanaam lépp luy waral nga am yaraanga yàlla yedd la Sëñ Tuubaa nee na yàllaa ma ñoŋal ba loolu du am lu ma la waxoon sànq Sëñ Tuubaa dani fi ne lii dama ci taxaw tuuti Sëñ Tuubaa dani kii di iblis di saytaane ku ko xas ku dul man sañ naa fay ndax ku dul man bis wax loo na la wala mu def loola loo xam ne saa yi ci sa xel demee nga rëcc ko ba mu des man waaw nee na ba mu des man nee na iblis su ma ko xasee sañ ta fayu Sëñ Tuubaa képp sañ a xas iblis te du fayu waaye ku ko xas rek mun la ku baax nga de waaye bis sàngam juum la woon naa la de iblis nag amul loolu ci Sëñ Tuubaa lu jafe. dëgg la de mu ñëw ci lam yanhuni ilaa duxulil janna. xayru mooy faa'il bi xayru bushaaraatil ali dil minna. ali dil minna mooy faa'il ji lam yanhuni ilaa duxulil janna. léegi du ma boo koy firi ngir mu leer danga naan Sëñ Tuubaa nee na ba keroog may dugg àjjana. lu dul mbégte yàlla du ma ko am. loolu mooy firi mu leer mi. mooy lam yan xu nii bu ma jublu waaw mooy ngay jiital firi gi kon moom xayrul bushaaraatil ali lu dul mbégte yàlla Sëñ Tuubaa nee na ba keroog may dugg àjjana lu dul mbégte yàlla du ma jublu si di ñëw ci man loolu mooy fii ba keroog may dugg àjjana mbégte suñu borom képp laay am lu safaanoo ak mbégte nag yàlla musal na ma ca ba noppi mu daanelee ko silmin na yàlla miy borom xéewal yi waaw lam yan xu nii zajrun wala waay waa nee na mucc naa ci ñaar yàlla du ma tëkku du ma jàjji wa umri ilal jinaani aydu ba keroog may dugg àjjana saa dund gi man Sëñ Tuubaa feet la wa umri ilal jinaani aydu dundam ji feet la ba keroog muy dugg àjjana moom laa di ndax wa umri ilal jinaani aydu mu teg ci axaaliya sirran masunallaahi xubban wala ilaaha illallah mu ni yàlla ci boppam làqal na ma sirrul masuun xubban ci cofeel waaye nag wala ilaha illallah ak laa ilaha xubban waaw xubban ngir ak cofeel mën naa nekk tamis waaw mën naa nekk leneen lu wuteeg tamis xubban mën naa nekk maf'uulun min ajlihi sax xubban wala ilaha illallah hadaaniya allahu wa innahu al-bali' wa qaadani lahu bi anwaa'il bali' maanaam yàlla bu ma gindi man Sëñ Tuubaa ndax yàlla mooy ki créé mooy créateur bi waaye nag wa qaadani lahu bi anwaa'il badi' yàllaa ma wommat jëme ma ci boppam Sëñ Tuubaa dafa waxoon feneen ni dallani yàllaahu ala muhammadin wa qaadani muhammadun li samadi mooy yàllaa ma tegtal yonente bi ni ma demal ci moom ma dem ci yonente bi wommat ma indi ma ci yàlla fii nag dañu yàlla moom ma wommat jëmale ma ci boppam wa qaadani lahu bi anwaa'il badi' baraani xaaliqu min siwaahu baraanil xaaliqu min siwaahu Sëñ Tuubaa nee na lépp lu yàlla setal na ma ci maanaam yàlla miy aji sàkk amal mbindeef yi setal na ma ci lu dul boppam loolu kay xanaa xamoo ne fi mu ne maanaam connexion dafa def yow fi mu ne mbir boo ci soobu woon guddeeg bëccëg loolu rek mooy nekk sax da ngay far ba jaxasoog loolu moo tax naaru gànnaar ba mu contesté sëñ bi ni ko indil ma ndoxu sukkar
jaxase leen ne ko naanal mu naan mu ne ko li nga naan lum mu ne ko ndox mu ne ko lu mu àndal mu ne ko sukkar ndax mu ne ko ndax mën nga leen a tàqale mu ne ko noonu laa demee ak yàlla moo tax ma ne barra anil xaaliqu min siwaahu sëñ Tuubaa nee na lu dul yàlla musal na ma ca wa qaadanii man laa yura sharwahu ki nga xam ne duñ gis mbedd mukk mooy ki may wommat dima kondir dima gidee kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu sëñ Tuubaa nee na alxuraan damaa nekkal kaana lii wa kuntu lahu ma nekkal ko walillaahi bihi sakkantu ci alxuraan lay nekkee di dëkk jëm ci yàlla di dal jëm ci yàlla alxuraan ci lay dayee waaw tursi anil ak daari wal mafasili salaamati min jaalibin li fasili sëñ Tuubaa nee na nax-naxi àdduna ak yàqutey àdduna baaraas muy pakk tursi mooy pakk fi ne tursaan fi ne ba tey ji bu dee ci loxatal asriya bi nii tursaan fi ne mooy arsenal yi nga xam ne tubaab bi ci la ñuy dugal seen bomb yooyu noonu wala seen missile yi di tiiri mu jëfandikoo tursi mu ni baaraas bi pakk bi défense bi dox sama diggante ak yàqute défense bi dox sama diggante ak nëx-nëxi àdduna mooy mucc gi nga xam ne mucc naa ko ci lépp luy ñoddi ak yàq min jaalibin li faasidi mooy lépp loo xam ne daf lay ñoddi jëmal la ci ak yàq rek loolu moo tax ma mucc ci yàqute àdduna ak nëx-nëxi àdduna akramani bil kitaabi wasaanani an jaalibil xitaabi man akramani ji laa bëgg a taxaw sëriñ bi akramani yi nga xam ne ñun ñii rek ñun nitu ordinaire yi dañuy jékki-jékki ne yàlla teral nañu kon sëriñ bi ak fi mu digganteem ak suñ boroom mu ne akramani laahu looloo tax ma yem ci akramani lixtaarahu waliya xaadara laxmama maanaam akramani laahu bi dikrihi wa ma yàlla teral na ma akramani laahu bi dikrihi wa ma yàlla teral na ma bi dikrihi ci alxuraanam ja wala ca turam wa maa lixtaarahu ba tey mu ngi ci alxuraan waaw bi dikrihi maa loo xam ne lixtaarahu yàlla moo ko tànnal wala yaqaadal ak xooma ba noppi yàlla dafa jël la gën a jub la gën a baax la gën a normal di ma am mu teg ci nag bahaabiyallaahu kiraamal xurra wa bi baqaa'iya nabiyya sarra maanaam yàlla ci boppam bu gaa yu baax yépp teewee yàlla day puukare wu Sëñ Tuubaa ba noppi wa bi baqaa'iya kiraamal xurra wa bi baqaa'iya nabiyya sarra dégg nga Sëñ Tuubaa nee na man des gi ma fi war a des ci la yàlla di kontaan loo yonent bi fi ne balaa moo mën a am lu ko neex Sëñ Tuubaa yàlla xamal ko ne ko Sëñ Tuubaa day exister maanaam du ko yi naax saay Sëñ Tuubaa du mës a naax saay wa bi baqaa'iya nabiyya sarra xibaaratul jalaali ci tege wala tegewu ci kay tabarkàlla lii xàll la maa kiraam Sëñ Tuubaa nee na may yi suñ borom yor muy may yàlla mi nga xam ne mooy borom màgg bi wal ikraam yàlla mi borom teraanga di borom màgg gi dafa yor ay may Sëñ Tuubaa nee na mayam yooyee lii xallagat saxalal na ma mu raxibal kiraam yi loo xam ne dafay xemmem loo ñu tedd ji maam lii nii ni mu ko tënkee nii gaa yu baax yi gaa yu tedd yi li yàlla jox Sëñ Tuubaa bu dégg bëccëg loolu mooy seen moo tax fi ne waxaat na feneen yan xaadu lii kullu maaraamal kiraam wallaahu raqaa bi maa li xaad aqtaaba nee na mboolem gaa yu baax yi liñ daw di ko sàkku ji loola man sàkku jiw ma ko moo daw wut si ma wa bi baqaa maam yan xaadu lii kullu maaraamal kiraamu mu nan wallaahu raqaa bi maa li xaad aqtaaba te nee na loolu ma yàlla jox xutbu yi muy nitu yàlla yépp yàlla bu leen bëggee yéegal ci may yi ma yàlla jox ci la koy jaarale Sëñ Tuubaa nee na ci man la gaa yi di yéegi ilayya xaadallaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkini mooy yàlla jox na ma loo xam ne musu koo jox mbindeef te du ko joxati mbindeef ilayya xaa moo tax ma ne ilayya fi ne dafa jiital arab dafa jiital jaar noo ma juróom ci gis nga ni moo jiitale mu ne xaadallaahu mu ne yàlla jox na ma yàlla wommat na jox ma maalam yëkku ni loo xam ni musta am ba Sëñ Tuubaa nee na yàlla defal na ma lu musta am loo xam ni musta nekk wala yëkkuunu te du mas a nekk abadan ba faaw lil mumkini ci benn mbindeef mu jàpp ne lastu azu taxawal foofu ma taxaw maanaam li la Sëñ Tuubaa jëfandikoo mumkin mooy lépp loo xam ni mbindeef la te mën a am Sëñ Tuubaa nee na loolee yàlla jox na ma loo xam ni ku yàlla bind ngay mbindeef mënoo koo am mu tekki nag daal ni lastu ashukku abadan fii kaw nii jaaral badiyaay ajaban lil kaw ni Sëñ Tuubaa nee na man du ma sikki sàkk mukk
ba faw nekk gi ma nekk dëkkaale bi yàlla umu ci lu may sikki sàkk ba faw nag la wax jaaral badi'i dëkk gi ma dëkk yàlla mi créateur bi ajaban loolu kawtif la sax ci àdduna bi miracle la ajaban lil kaw ci sa Sëñ Tuubaa ni nekkee miracle nii kañ la dem 1927 waaye gis nga Sëñ Tuubaa ni nekkee miracle ni muy doone kéemtaan ajaban lil kaw ni rek ci inal lisi ajaban ji mooy ñu yéemu ci rek waaw moo tax ajaban sa tur ñu ngi ajabu de waaw ajab ñu ngi yéemu de lil kaw na mooy ci àdduna bi waaye lu bi tak inal lisi minal ilaahi xustu aaba anil kaw ni mu fii xustu Sëñ Tuubaa nee na man li ma làq li ma jële ci yàlla ump na waa àdduna maanaam waa àdduna tuuti nañ ci xam lan la Sëñ Tuubaa amee ci yàlla aaba anil kaw ni wa fii xustu Sëñ Tuubaa nee na loolu nag ci laa tuufoo ci laa texee lu mu ca teg dalla ni yàlla alallaahi bilaa Sëñ Tuubaa nee na yàlla ma tegtal yàlla tegtal gi ma yàlla tegtal yàlla nag Sëñ Tuubaa nee na bilaa taxarurin du ay nax de du ay wor de du ay torompe de Sëñ Tuubaa nee na yàlla du ma trahir bilaa taxarurin wa umuri taqabbala ba noppi nangu sama dund xaabat xulaat ya nag mu ne xaabat mooy xaabat boo ko déggee dëgg mooy ñu perte nag xaabat xulaat ya maanaam ñi ko bañ xulaat fi ne mooy jamu xaali xulaat mu tax mu ne xulaat ya daal ci def yaawul mutakallim ci mooy ñi ma bañ perte nañ ñi ma bañ sooy nañ sooy xam nga sooy waaw xaabat mooy sooy na xulaat ya ñi ma bañ ma xal xusaari ak mboolem ñi nga xam ne dañ maa iñaane Sëñ Tuubaa dina mboolem ñi ma iñaane bañ ma sooy nañ perte nañ mustamani xustu bi laa kasaadi loolu nag mi ngi am ci jamono ji nga xamee ni depuis bi nga xamee ne maa ngi làq sama njëg bi laa kasaadi te njëg googu ma làq du lamb de kon dañ koy yemale foofu dañ toppee xasida gi du jeex kéemaan la de ma ne ko kéemaan la de macha allah wax dëgg yàlla ni ñuy wax ne rek xol bu tooyee daal waaye sëriñ bi yàlla nañu ko yàlla fayal jërëjëf sëriñ Tuubaa saa yu ñu xëyee li sëriñ Gana Messere Maxtaar di wax dama koy wax mu ne bari waa na kuy wax bu du toon sëriñ bi du ko tal waaye bu du toon sëriñ bi duñ ko tal nag xam nga lu mooy dëggal bi Yuusuf an-Nabahaani naar boobu mu koy way ca bay di la nekkoon xawañ njaareemu uluman lil ilaahi wa fat lan laa yumannu wa fadlul xayri mamnuunu xawal xadiima lasi lawlaahu ma sujidat alal jibaahi walam tuqra bihi nuunu inam ra an faatahu lmuxtaaru min mudarin wa faatahu xaadimul muxtaari maxbuunu nee na ay waay jëmm ja nekk njaareem ay njaareem jëmm jam làq nee na njaareem làq na ay xam-xam yu jëm ci yàlla jan xam-xam la làq yu jëm ci yàlla Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa nee na maanaam Yuusuf an-Nabahaani nee na ngëneel li yàlla defal Sëñ Tuubaa du ma sa jeex te nee na ku dul Sëñ Tuubaa sa ngëneel day jeex mu teg ci daan ni njaareem fa la Sëñ Tuubaa ne moo làq Sëñ Tuubaa mi nga xam ni moo téye Sëñ Tuubaa mi nga xam ni bu dul woon ak Sëñ Tuubaa kenn du tala su jotal yàlla ci say ja loolu la wax de xawal xadiima lasi lawlaahu maa sujidat alal jibaahi walam tuqra bihi nuunu xam nga lu mu ca tega nee na képp ku xullee ba yonente bi alayhi salaam raw la ñëwal nga dabaatal ko ci Sëñ Tuubaa te xam ni boo xullee ba yonent bi raw la Sëñ Tuubaa raw la perte nga inam ra an faatahu lmuxtaaru min mudarin wa faatahu xaadimul muxtaari maxbuun ku dajul Bàmba dajoo mu ngi mel ni nag sëriñ bi liñ naan waxtaan wi dafa neex ba kenn xamul sax fi ngay kiyee waaye man tey damay ñëwaat tuuti rek ñu waxaat ñu dimbali suñu mbokk yi ñu nga waxal leen rek sëriñ bi nga may leen tuuti rek ci diggante laay biir ki xamut gëmut mu bàyyi dingat bi loolu moom dañ koy jox sa xarit balaa ciy ziyaare sax diwrin Ibulaay Saaliw taalibe Sëriñ Saaliw boobu nga ziyaare waale ko ci waaye ndax li muy défendre loolu waa TikTok laa ciy ñëw ndax li ñuy dégg ci sëriñ bi nga laaya biire leen ci rek tuuti jëwrin Bulaay bu doon Sëñ Tuubaa ak Sëñ Tuubaa dong nga soxlawut sax ku ko dooleel parce que moo am na li muy am ba noppi di siyaar ñoom jëwrin Bulaay ak ñoom Ubaydu Rabbi Sëñ Xaadim Njaay soxna may sama turandoo soxna may
soxna May ak ku ci mel ni sëñ Seexuna Rachid ku ci mel ni Ben Basir ku ci mel ni Cheikh Mouhamadoul Amine Gaye la yaakaar naa mooy ki jébbaloon ci man ba mu neex ko mu bàyyi ma sama taalibe ba après da nga leen koy tagge envoyé leen ko. ak ñu ci mel ni maanaam ñii defaan sëñ Tuubaa ku ci mel ni Ubayd Rabbi sëñ Xaadim Njaay ñu bare bare la waaye bu ma ci tuddee ñooñu mu doy ak sëñ Moodu Mbàkkeem al majnunul xàqil acte maa ngi lay siyaar bu baax macha allah bi may dugg ci émission bi rek maa ngi doon wax ak moom sànq ci laay fam sëñ Tuubaa li tax gaa yi nekk ci réseau yi di leeral mbirum sëñ Tuubaa di ko défendre xam nga lan la mooy nit ñëpp la ñoo tolloowuti xel xam nga bërëde yi guddeeg bëccëg seen yitte lenn la mooy fexe ba détourner bopp nit ñi bañ xool leneen lu bokkut ak sëñ Tuubaa léegi nag yow lan mooy sa rôle yow mi nga xam ni gindiku nga ci àdduna gindiku nga ci diine mooy saa yu ñu lëntalee ba bàyyi nga génn leeral wane ne li ñuy wax du dëgg pour ki nga xam ne bëgg na sëñ Tuubaa waaye léegoo-léeg ñu xaw a jaxase xelam ñu bañ koo réussir waaye bu doon sëñ Tuubaa ak sëñ Tuubaa képp la sëñ Tuubaa nee na ñaara am sama borom damaa defaral ba kenn mënatumaa defaral àgg naa ci defar foo xam ne kenn mënatumaa defaral kenn mënatumaa yàqal nee na ñaar képp am di ma jéem a defaral ba far defaroo ca wala nga may jéem a yàqal ba far yàqoo ca lu mu ca teg dama leen di fàttali xadiisul qudsi yi boobu nga xam ne sun borom daa wax ci hadiis ba ni man aada lii waliyan faqad aadantuhu bil harb képp koo xam ni yaa ngi jéem a noonoo sama waliyu yàlla ko wax de yàlla nee na képp ku noonoo sama waliyu man yàlla maa ngi lay yëgal ni dinaa xeex ak yow dinaa geer ak yow léegi nag Sëñ Tuubaa moom nee na képp ku jàkkaarloog man di lëwatoog man di geer yàlla ngay geeral parce que moom xam na ne xejjub yàllaa ne ci kawam ne ci suufam nekk ci ndeyjooram nekk ci càmmooñam moo tax foo dóor rek yàlla ngay daj kon lu yéen ak Sëñ Tuubaa yéen ak yàlla parce que yàlla moo dogal Sëñ Tuubaa doon ki mu doon léegi nag ma leen di fàttali ni ponki gëm yàlla yi muy juróom benn yi al imaanu bil qadar da cee bokk mooy gëm dogalub yàlla Sëñ Tuubaa dogalub yàlla bu ngeen gëmee yàlla gëm leen ni Sëñ Tuubaa dogalub yàlla da cee bokk seen sëriñ bii nga xam ne nag seen sëriñ bi mujj ñëw mooy Muhammad ibn Abdul Wahhab moo ko dugal sax ngeen koy wax Seexul Islaam Ibnu Taymiya dafa bari lu ngeen di dàq loo xam ne moom da ko def dañ ko ko defal bokk bi mu faatoo góor ñeeg jigéen ñi ñëpp ñëwoon di ko fóon di ko raay ngir di ko barkeeloo biñ ko sangee ba noppi itam ndox ma ca desoon Ibnu Kasir leeral na ko ci albidaaya wa nihaaya ndox ma desoon ca sangiitu Ibnu Taymiya ba nit ñi dañ ko doon séddoo di ko barkeeloo ba noppi yéen a ngi ko denc ko tey tàkkusaan avant ji julu tàkkusaan tuuti lañ denc Ibnu Taymiya noonu ko Ibnu Kasir waxee ci albidaaya wa nihaaya ba noppi la ca gën a doy waar mooy li mu takkoon ci baat bi dañ koo jël jaay ko ngir def ko barke moo tax kon ba noppi wàccal ko ak kaamilu alxuraan yu bari yii nga xam ne seen waa ji muy Ibrahima Xalil Lo barki démb damaa defee ree sax man bi mu naan kaamilu alxuraan séddal ay jukki kii jàng yiw mënee su koo bokk yéene mënee su koo bokk dama ni tekk diglu ko ay ree jàpp ma fi ne bunt bi su ma ci duggoon tey bëgg a dellu ci ay asar bëgg a dellu ci ay ahadis day xaw a gudd waaye ngir tënk te gàttal Ibrahima Xalil Lo neen dama ko dégg mu ni wa atiiwu llaaha wa atiiwu rasuula maanaam topp ñu jëmmi yonante bi waaye ci risaala bi lañ koy toppee noonu la ko firee ma ne tekk daal ni ko waaw léegi bu ñu delloo ci sóoratu Nuux bi yàlla di wax ni yonante yàlla Nuux dafa wax ni an ubudullaaha wa taquhu wa atiiwuni fi na dañoo dagg yaawul mutakallim ji foofu dañ ko fay nattale mooy jaamu leen yàlla te ragal yàlla wa atiiwuni te topp ma la wax de waxu topp leen ma ci li ma yàlla yónni te topp ma loolu waral yàlla di nettalaat loolu ci alxuraan maam dañuy risaala bi dañ koy toppee bëgg a loolu lépp xamul leen ko yóbbee bëgg a wane ni sëriñ yi waruñu leen a topp waaye man li ma ci jaaxal mooy ñoom bu ñu waxee ba daaneel fu ne ñu dugg fa ci xor ci xaddis asar bu ñu xam indi di tuumaal sax léegoo-léeg borom xam-xam yu ku ci mel ni imaamu Malik wala ñenn ñi bu ñu leen tuumaalee ba daaneel xam nga wax ji fan lay daanu jee mooy dañ laa bëgg a bàyyiloo Sëñ Tuubaa gëm loolu seen bopp Sëñ Tuubaa bi ñu lay bàyyiloo fi mu ne yow buñ dof-dofloo ba nax la ñoom luñ léegi fi mu la jëmee yóbbuwuñ la ci sunna de parce que sunna moom la Sëñ Tuubaa woote moom la ñuy dund ñoom luñ defal yàlla lan lañ defal yàlla luñ sottal loo xam ni ak jaamu yàlla la gu jullit ñëpp di jariñoo sottaluñ tus coow lañ fi nekkee ak wax ju bari xadis ba yonante bi ni woon nag ay nit a ngi ñëw di woote woo gëm yàlla di woote woo alquran bi ñuy jàng weesuwut seen puddi mooy yéen wahabiste yi yéenay borom
du ma fi nekk naan ay dalee na niru de dama naan mbubb moomu mbubb la kuñ ko solal mu jot ko lu kenn ku dul yéen wahabiste yi yéen bërëda yi maa ngi leen di massawu nag ci seen xol yu ñàkk neex ak bañ Sëñ Tuubaa gii ngeen bañ te tegoo leen ko fenn fu dut ay financement ak ay neexal jël dina jàppee ko sikkim bu gudd lool ak jàllaabi bu xat ak yére yu cëkk moo tax Abu Bakrin ba mu solee yére ba mu xaw a gudd mu wax yonente bi alayhi salaam lam ko wax yonente bi dañu ko déedéet yow bokkoo ci ndax lasta mi man fa'aluhu xuyalaa bokkoo ci ñuy def loolee ngir di puukarewu bunt bu xaw a gudd la day laaj beneen méthode ci waxtaan waaye ngir tënkal leen te gàttal leen mooy guddeeg bëccëg yéen a ngi lekk posen bàyyi leen Sëñ Tuubaa mi ngeen di tuumaal guddeeg bëccëg bàyyi leen nitu yàlla yi bàyyi leen Cheikh Abdul Xaadir Jilaani bàyyi leen Cheikh Ahmad Tidiane Sarif bàyyi leen imaamul Xasaali yi bàyyi leen Abul Xasan As-Saasali bàyyi leen imaamul Dasuuqi yi génn leen ci nitu yàlla yi bàyyi leen Sunnun bàyyi leen Cheikh Ahmad Rafaa'i waliyu yàlla yi képp ku leen di sànni ay wax yu ñaaw yaa ngi lekk posan te yonente bi nee na am na ci gaay yàlla yi ëllëg ñoo xam ne yonante yi dañ leen di ñee saxaaba yi ñee leen muy saxaaba yi dee ci jihaad te duñ ay yonant Sëñ Tuubaa ngi noonu. jërëjëf sëriñ bi man daal de sama mission bi moom xam naa ni ma koy tëjee mbégte lay àndal waaye sëriñ bi tey nag man ngay faram-fàcceel tey sama rubrique li ma yéem ci sëriñ Tuubaa man la man maay laaj tey jii man la dal te danga ma koy faram-fàcceel rek ma kii man li ma yéem ci sëriñ bi mooy lii ñuy wax nii yépp te sëriñ bi lépp li ko dal lépp lu ko ay noonam teg saa yu ñaanee saa yu waxee yaa rabbana fu muy mujjee rek irham jamial wara te irham jamial wara ci man ni ma ko déggee ñëpp bokk nañ ci kon mën naa bàyyi xel man nag loolu moo ma yéem ci sëriñ bi yenn saa damay tëdd di déglu xasida waaye saa yu sëriñ bi ñaanee rek ñaanul sax ngir murid yi kese ñaan na ngir mboolem mbindaafoon yi man looloo ma yéem ci sëriñ bi te yaa ma koy décortiquer tey. waaw xam nga Sëñ Tuubaa yërmandeem ak bëgg gi bëgg jullit ñi maanaam Sëñ Tuubaa jullit ñépp la yéene jàmm jullit ñépp la yéene xéewal jullit ñépp la yéene mucc xam nga lan moo tax Sëñ Tuubaa nii képp ku ma toppee àdduna jaaxaloo ma ndax yàlla jox na ma ko te doyewu ma ko dara képp ku ma toppee ëllëg jaaxaloo ma ndax la nga fa bëgg mënal naa la fa lu kawe la nga fa bëgg muy sa njort mu ne kenn képp ma jaaxal mooy ki nga xam ne man Sëñ Tuubaa ni ma yàlla def neexu ko xam nga lu waral Sëñ Tuubaa waxee noonu mooy sëñ bi dafa am yërmande ci xeetu yonente bi moo waral ba muy wax dégg nga na mu waxee yow yàlla ñoom de buñ la mooyee sàggante képp leen ko yóbbee waaye duñ la bokkaale kenn xam nañ ni kenn ka fa innahum wa in asawka yaa ahad li ghaflatin lam yusriku bika ahad ne ko yow yàlla doomu aadama yi seen cër yi seen yaram yi seen jëmm yi àttanut say nattu ngir doyade gi ci feeñ wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaa'ikal dofin yasaru ne ko nag qulubuhum laysa tamilu abada ila siwaaka min huna ila huda nee na ko mbindee fi seen xol yi amul yitte ci kenn ku dul yow yàlla seen xol yi du jéng jëm ci kenn ku dul yow kon yàlla sa yërmaande ji nga xam ne mënulaa yokk dara mënulaa jariñ dara may leen ko waaye mooy gi ñu lay mooy nga xam ne mënulaa wàññi dara jéggal leen maam gis nga yërmaande jooju Sëñ Tuubaa am ak wax fir li kulli muuminin wa mina li kulli muslimin wa muhsina bari na ta'zimuhum man salama gis na ni mu koy tegalee irham jamial wara nag moo am teqat ba tuuti Sëñ Tuubaa du ñaanal ab yéefar bu faatu ci yéefar yërmande yàlla boo demee ca tarjamaanu xasida ga sëñ bi dafa jël barkeb rahmaan ak rahim daan ni yàlla maa ngi koy ñaanal maa ngi jël barkeb rahmaan nga xam ni mooy tekki yërmande yàlla ji nga xam ni dafa daj kapp mbindeef yi fii ci àddina Sëñ Tuubaa nag dañuy maa ngi jël loolee di ñaanal mbindeef yépp képp ku noonoo yonente bi ak képp ku ko bëgg maa ngi lay ñaanal nga am barkeb rahmaan mu daaneel nag daan ni barkeb rahim gi nag maa ngi ci ñaanal mboolem ñu sopp yonente bi ca la yam de léegi boo jëlee iram jamil wara mooy lan
mooy yàlla yërëmal mbindeef yépp ku dib jullit yërëm ko fii yërëm ko fañ jëm ku dib yéefar yërmaande ji mu aajowoo fii nanga ko ko jox loolu la ñaan gi làmboo boo demee tarjumaan nga koy gis tarjumaan nga koy fekk kon ñu ngi jërëjëfalaat tamit nu ñu koy waxee rek ñu ngi ci seen émission seen chaîne de télé boobu Khelcom Production sunu waa ji Serigne Saliou sa waa ji 1 minute pour Serigne Saliou loolu moom du ci mën a ñàkk Khelcom moom saa yu waxtaanee Serigne Saliou waaw xam nga benn minute rek kii yërmandeem ji bari gi mu bari moom Serigne Saliou te Sëñ Tuubaa nee woon na rabbi yi dangaa war a bàyyi xel circonstance bi ko Sëñ Tuubaa taalife mooy ba soldaar yi di ñëwee ngir bëgg a songu si kërum Daaru Manaan ci la Sëñ Tuubaa taalifoon xasida ak rabbi yi ba jàng la woon ko Mouhamed Touba mu taxaw jàng Sëñ Tuubaa ni xaddu damm ñaari bay duñu fi bëkkante laa yantarixul ansaan Sëñ Saliou yërmaande gi am ci mbindéef yi bëgg leen sopp leen ak sutura ji nekk ci moom tax ndeysaan bu daan ñaani rabbi rek sa yaram day daw parce que Sëñ Tuubaa lan moo tax mu jëfandikoo woon baatub Sëñ Saliou sama doom la loolu daraja la ci Sëñ Saliou pourquoi mooy sëñ bi ci ay waxam bariwutoon lu mu daan jëfandikoo sama doom loolu lu néewoon ci moom la moo tax wax gi mu wax ne Sëñ Saliou sama dooma loola nekk lu rëy ci Sëñ Saliou nga xam ne lu jiitu muy gane àdduna bis ba ko jiitu Sëñ Tuubaa da doon séddale ay bernde woo jàngkatu alxuraan yi xasida yi ak tuddkatu yàlla yi ñu toog tudd yàlla mu berne leen ay attaayaat ak ay xasida yu mel noonu bis ba ca topp ci la Sëñ Saliou gën a jamono loolu moo tax lenn ci mag ñi jàpp ni Sëñ Saliou la Sëñ Tuubaa doon teeru ganam gi la doon teeru booba li ci gën a doy waar tamit mooy soxna Faat Jaxate mii waajuram Sëñ Tuubaa dañoo wax ni mboolem ñi ñu ko daan indil ci waa barsàq yi muy waa kër gi ku ci mës a ñëw sëñ bi dana tifli ci ndox ni la naanal wala mu ñaan ci dara jox la ni la jëfandikool te boo koy def nag na nga am yéene yàlla seetal la ci mboolem ràgg-ràgg gi xol lu mel ni iñaan soxor rëy moo tax mboolem waa barsàq yi ñëpp a lam ñëpp a lam baa xam nga ne li Sëñ Tuubaa doon defal soxna Faat Jaxate Sëñ Tuubaa defalu ko moom Sëñ Tuubaa ni kii ak laab la fi indaale jërul laabal mooy waajur Sëñ Saliou mii nii ba noppi Sëñ Saliou mii ñaan gi Sëñ Tuubaa doon ñaan ci Matlabul Fawzayni wal tudxilil musliha fii yadi wa fii daari wa sabbitanhu bil haadil wa fii yàlla maa ngi lay ñaan nga indil ma ab defarakat mooy nga jël ab defarakat dugal ko ci sama biiri loxo ak ci sama biir kër te nga saxal ko dëgëral ko ci daraja yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne mooy aji matale ko lëre gi ñaan googu fii la nag ko soxna Faat Jaxate mi waajuram am na Sëñ Abdul Baaxi mu teel a làqu mu am Sëñ Abdul Quddus mu teel a làqu mu am soxna Taahiratu mu teel a làqu loolu nag yóbbu woon na ko ci di tuur xéwal ngir jàpp ni dem ba ñàkk yaakaar ci boppam jàpp ni dootul am ku mën a màndargawu ci kër Sëñ Tuubaa ndax loolu ndam la ci moom Sëñ Tuubaa ne ko boo muñee rafetal sa muñ te yàlla rekk tax sun borom dana la jox jëmm joo xam ni dana mel ni jant ci waa jamono ba noppi dana ko jël def ko njariñ mu doon njariñ ci waa jamono ba noppi doon yërmande ñeel mbindeef yi loolu Sëñ Tuubaa waxoon soxna Faat Jaxate moo waral ba Sëñ Saliou yu ñëwee soxna Faat Jaxate xelam dal moo xam ne ka ko Sëñ Tuubaa doon waxee ngi nii ba noppi nag ni ko satu tànk yooyu teel a génn àdduna muy Sëñ Abdul Baax ak Sëñ Abdul Xuddus wax na ko ci kenn ci ñoom defe naa Sëñ Abdul Baax yi la Sëñ Tuubaa nee na ko dafa dem ngir ràmm ji ay maamam yu ko jiitu tout tànk mu ndaw Sëñ Tuubaa nee na daa dem ngir ràmm ji ay maamam yu ko jiitu nee woon na du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal yërmande yàlla daa yaatu te moom daa xatu moom mii maa ngi sant yàlla ci jëmmam ji xam tax may sant yàlla ci jëmmam ji ndeysaan bi ma ko mujjee gis waroon na dem Xelkom baat bi ma mujj a wax booba julli ajuma daa jot damaa woo bu ma ñëw mu laaj ma sama baay laaj ma sama yaay booba Sëñ Góor Jóob mi ngi toog ma nuyu ko ba noppi sëñ bi daan may wax lam ma wax daan may jox addee ju bari keroog ndeysaan daan may wax ni ma demal nga julli ci lii nii laa mujj gis Sëñ Saliou moo tax damay sant yàlla ci jëmmam ji ndax góorgóorlu gi ma góorgóorlu ci diine góorgóorlu ci lu baax donte xëy na du ma jàpp sama bopp ku baax yàlla ak jëmmam ji la day defaree day tërbiyawaate da lay bëgg loo yàlla bëgg loola yonente bi bëgg loola Sëñ Tuubaa ba noppi xam loola sa bopp di ko woyof fi may daanele parce que yaa ma duggloo ci kii fi may daanele mooy bu ko kenn dagg fi may daanele lii nii bu ko kenn dagg mooy jëmm ji nii kenn du ko dagg mooy borom Xelcom ma ngoog jëmm ji
yërmande ji ak sutura ji bokk na ci li ma ci gën a yéem mooy ndeysaan ci daaray Lagan am na jëmm ju fa ma sa ñëw di topp ay jeexitam di barkeelu ci jeexiti Sëñ Saaliw bi mu dikkee ndeysaan Baye Sall Njaay Tuuba nettali na ko ci jotaay ma dégg nee na daf ko wax ni ko néeg boobu ngay seen dey fi la sëñ bi daan nekk daan ni ko nag daan na bàyyi ba guddi mu génne piliyaan bi toog fii gone yi daara ji wër sëñ bi wër piliyaan ba fees tell sëñ bi di waxtaan ak ñoom nee na ci biir sëñ bi su waxtaan ak ñoom ba waxtaan wi yàgg da ngay gis gone yi commencé nelaw xam nga gone yi bu ñu commencé nelaw dañuy ràmbaloo ñii seen tànk yi day jëm nii ñii seen bopp yi jëm nii sëñ bi day bëgg a jóg dugg ci biir gone yi ràmbaloo ba wër ko ay tegginam ak yërmandeem mayu ko muy jéggat gone yi jàll ci biir mu fanaan ci campagne bi maanaam lii benn la rek ci yërmandeem ak suturaam ba noppi manoon teraanga xistaam baag Ceerno Abdoulaye Daouda Diallo moom jaaroon ca xombal mooy jamono yi sëñ bi daan wër nga xam ne booba mi ngi woon ci wër yi mu daan wër noonu lu jiitu muy toog ba jaaroon ca këram jullee fa ba sëñ Tuubaa ba sëñ Saaliw waxtaan ak moom ci xam-xam yu yaatu ci diine ci xam-xam yu yaatu ci wàllu àdduna ba ci wàllu ilmu nujum imaam boobu nee na mësuma gis ku baree xam-xam ni sëñ Saaliw keroog laa ko njëkk a gis keroog laa ko mujj a gis moo tax bi ko sëñ Saaliw waxee ni ko ndax da nga ñëw Touba mu ne ko bëri ma fay tànk mu ne ko boo fa ñëwee nga ñëw ci man mu yóbbu la ci sëñ Fàllu mii xalifa bi nga siyaare ko ay waaye ndaw sàmba xoolal di mu fàttee boppam daf ko cay tegal ni ko nee na sëñ Saaliw sëñ Fàllu toog na ba jóge fi aw ma jot sëñ Abdoulaye toog ba jóge fi aw ma jot bi sëñ Saaliw toogee laay door a am jotu dem xam nga yàlla da koo fayee xolam mooy ñàkk ki ñaan gi ak ñàkk am fiiraange ji ak fàtte boppam jiital ki fi toogal sëñ Tuubaa waaye bi jëm joj dikkee nee na bi mu nuyoo sëñ Saaliw ni ko man la diw nee na laataa muy àggal sëñ bi dañu ko jàlloo jaar ci santam te nee na distance bi est-ce que jegewut 40 ans wala mu ëpp ko ba mu mujjee gisante ak sëñ Saaliw boobu léegi te nee na sëñ bi fàttewu ko ci benn gisante boobu nee na sëñ bi keroog teral na ko teraanga joo xam ni bi muy ñibbi wax na wax jo xoromu dama naan daa saalit bu santoon Géy wala Jaw danaa ko summi nee na wolof yi dañuy wax ci tribunal muy ëttub attakaay naan fa mbaxana doone benn waaye kër sëñ Saaliw moom mooy fakkaala doone benn moom fakkaala doone benn waaw kon foofu laay lay tàggoo waaye tàggoo bu dul tàqalikoo di la jox digg daje dañ naan li duuf ci nag bi xajut ci cin li waaye nee na daa xajandoowut ci cin li bu ñu ko defee ay dogot bu yàggee mu xaj ci cin li insha allah kon dama leen jox dig daje rek ci yeneen waxtaan ak beneen thème wala beneen mawduu rek maag yow insha allah ndax li may wax rek sëriñ bi géej la bu luñ ci tànk du jeex Fallou da ngay jug nag zoom samay kol ak samay takkaay ndax daa am ñu jàpp ci combat bi comme ni ñu koy waxee sëñ Seexuna ma lay jox nga tàggoo te woo nag téyeer yi am na ñoo xam ne Touba fii war nañoo mën a ñëw ay sëñ son yi buy baax ñu habillé la émission bii di ñëw ndax tabaski gaa ngi jub si waaye man tamit ñi ma habillé insha allah dinaa ko wax kon ma jox la nga tàggoo mbokki téléspectateur Khelcom Production di la sant di sant waa site bi di leen ñaanal yàlla gën a dooleel site bi di Khelcom TV di bëgg nag ci suñu réalisateur bi sëñ Fallou ci liggéey bu mucc ay bi ta jaar yoon di am mbégte lool ci yow masha Allah liggéey bi rafet na jaar na yoon tabaarakallah waaye nag di sant ñëpp di gërëm ñëpp bu dee yëre bi ma sol nag sama téyeer bu sant Guèye xam naa sant bi naqari na lool ñu koy wax Ousmane Guèye. waxal turam léegi te nga wax ko mu ñawal ma. waaw jàmbaar la moom moo ñaw yére bii. ndeysaan ku mën a ñaw la. yére góor moom du ma ni moo ko fi dàq. waaye dàq ko yóbbu. bii sax lan la suñ coono. bii kay boo ko xoolee nii gis ko. kon di wàcce foofu sunu kaddu di ñaanal ñëpp jàmm. macha allah di ñaan suñu borom defal ñu xéewal. defal ñu mucc defal ñu sutura defal ñu teraanga defal ñu barke ci barke Sëñ Tuubaa. jërë ngeen jëf. comme ni ma koy waxee rek dañ leen di jox dig daje waaye balaa booba am na ñoo xamee ne dañoo bëgg soxna May Bintul Xadim ba di ko jox ay accessoires ñii di ko jox ay col ci kooku lay commencé ñi koy jox ay accessoires muy jaaro muy montre ak lii ma takk ni mu yànjee ni Serigne Ndiaga Mbaye fee nga xam ne moo jàkkaarloog Pàkk Soble ca marché Ndoumbé Diop Njaareem numéro téléphone Serigne Ndiaga Mbaye di 77 414 94
32 ma baamuwaat ko 477 414 94 32 ma ñëw nag ci li ma muuroo ku ne xam na ne macha allah kol gi ma muuroo yànj la lool te Bamba nag moo ma ko jox mu tudd Cheikh Ahmadou Bamba comme turandoom lañ doon waxtaane turandoo sëñ Cheikhouna numéro téléphone Bamba Kol di 77 534 87 34 77 534 87 34 waaw ba tey tamit ma ñëw ci yaay Serigne Fallou moom nag xaw ma waaye ci TikTok bi laa ko jënde tisi bii ma sol yaay Serigne Fallou moo ma ko jox numéro téléphone yaay Serigne Fallou di 77 659 33 70 77 659 33 70 yaay Serigne Fallou moo ma jënd jaay tisi bi ma sol macha allah ku fa bëgg rek boo duggee ci TikTok bi di nga ko gis dem leen te yaay Serigne Fallou ci tabaski gi mu habillé leen macha allah foofu nag lay tàggoog Serigne Cheikhouna ba beneen yoon fii amaanillaahi ak seen beneen jotaay ak soxna seen doom seen xarit soxna May Bintul Xadim ba beneen yoon incha allah.